Sëriñ Muntaxa moo ko bind ñu baree bari xamuñu ko woon loolu masalan damaa gis taxi boo xam ne mi ngi ko tuddee alqalbu aalam min awaalimillahi allati laa tuxsa loolu am maqal boppam la may dox ba gis loo xam ne da koo bind mooy alqalbu aalam min awaalimillahi allati laa tuxsa mooy xolub doomu aadama en tant que ab monde ab aalam boppam boo xam ne daa bokk ci awaalimi suñu borom yi ci monde yi suñu borom yi loolu mu nekk lu xóot a xóot loo xam ne damaa dox ba gis ko gis al insaan wa xayaatu zaati al xaasa doomu aadama ak dunduk personnel dunduk boppam loolu ma yëru ko gis mu nekk lu xóot ba tey may gis xayaatu shaxsiyat al insaan al amma doomu aadama ak dundam ci kaw suuf maanaam ci biir société bi loolu it mu nekk beneen iktishaaf ma gis ko ma gis lu mu bind al xayaatu fi l qarni ishrin mooy doomu aadama ci 20e siècle ban façon dund la agsi depuis ba doomu aadama nekkee ci kaw suuf ma gis mu indi ci ay xaaj ba agsi ci 20e siècle ban façon dund la doomu aadama di dund ci kaw suuf loolu ma nekk beneen découverte beneen iktishaaf ma gis lu mu bind shibhu xalwa mooy ab xalwa bu mu defoon wax na mu ko defee ak la taxoon mu def ko loolu mu nekk beneen iktishaaf ma gis lu mu bind maanaam tuddee ko jamaal maa xaqiqatul jamaal la mooy bëte ci anam gu xóot goo xam ne gu yéem la ba tey loolu mu nekkaat mbir ma gis lu mu bind tuddee ko mu ruulu xayaa nga xam ne da cee tënk ak dundam moom samay jaar-jaar dund goo xam ne dafa wuuteeg man ni ma xamee woon ni ñu doon bindee nit ñi ak xalaat ki du njëkk ya am na ci ñoo xam ne dañuy nuroo ci ñëkk ñi ngi daan diggee ku mel ne Ghazali yi ak ñeneen ak ñeneen ay benn lay doon ci jamono ci histoire loolu mu nekk lu yéemu waat ba tey ci man ma gis lu mu tuddee maqaalun fil mujahada nan la ñuy defee jihaadu nafs mujahadatu nafs ci anam goo xam ne moom it wax dëgg yàlla gu ma yéem la dama ko découvrir iktishaaf ay texte ma gis lu mu bind ak zuhdu yan façon zuhdu mu am yenn façon dëddu àdduna mu am ci anam goo xam ni sax bokkut ak niñ baaxoo xamee ni ñun suñu société bii rawatina ci biir yoon yi niñ baaxoo bind loolu muy mbir ba tey ma gis lu mu bind tuddee maqaalun fi salaax lan mooy baax dëgg-dëgg baax mooy lan mu ko ciy traité ci anam gu xóot goo xam ne lépp ay tënk lay doon waaye maanaam ca baat yi muy jëfandikoo ak musalahaat yi muy jëfandikoo ak maani yi ca nekk loolu it mu nekk lu yéeme ma gis ba tey lu mu tuddee maanaam jawaabu Serigne Dieng loolu sax ma gën a siiw ñu bari xam nañ ko ak doonte baraana ñoo xam ni xamuñu ko ci gëstukat yi ak jàngkat yi loo xam ne yi ci jëmmi tërbiya éducation religieuse ak tërbiya diiniya bi sifatin amma ak tërbiya xadimiya ci biir yoon yi la ciy jàngat mais ne sax loolu moom jëmmi ab laaj la bu ñor la moom ci société bi boo xam ne man jàpp naa li mu bind lépp moo gën a ñor ci loo xam ne société bi lu mu soxla la maanaam société bi da koy dund mu dem ba ay question tàmbali ciy génn question yooyu tàmbali dem bay ball am ñu ko tàmbali génne ci biir waa këram am ku ko génne bind ko mu tontu ko tontu loo xam ne nekku ne tontul rek xañ na ku bëgg a génn ci mbir mi waaye tontul ku jël ku yëg responsabilité ci li bind ci wàllu liñ ko laaj loolu ñu bari xam nañ ko waaye man it ma dellu ci sama dellu bopp yër ko mu nekk ba tey mu bokk ci samay iktishafaat ma gis loo xam ne da koo bind tuddee ko xolaasa fil himma wal iraada ab tënk ci positif ak taalibe nga xam ne ñun dañ naa ak taalibe wala positif waaye ma gis ne lam ca bind lam ca tënk wuti nag la ma xamoon ma gis ba tey loo xam ne da koo bind tuddee ko ashajara ramziya ila maani saada al abadiya mooy dama ne moom ci jëmmi boppam minum boppam ma dafa désigner boppam ak guy garabu guy di ci jéem a génne la mooy dëgg-dëgg lislaam ak la mooy dëgg-dëgg yoonu murit ak la mooy dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa léegi kon ci biir loolu man it ma ci ma téye ba tey ci biir iktishafaat yooyu ma gis loo xam ne da koo bindee tuddee ko shakhsiyat Cheikhna Ahmad al Khadim mooy jëmmi kan mooy Sëriñ Tuubaa personnalité de Cheikh Ahmadou Bamba ma gis ne mu bindee ko noo xam ne it wuti nag la ma xamoon ñu bari xamuñu ko loolu it mu nekk mbir ma gis mu lu mbind tuddee ko kalimaatu ijaaz yi shakhsiyatu Cheikh Mouhamadou Bachir ay baat yi tënk ci personnalité de Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne mooy waajuram ma gis ne na ko bindee it ak la ci nekk ci ay xalaati boppam yu mu tënkal boppam bind ko ak la ca nekk ci ay yoo xam ne mën nañu cay jàngawaatee ci giseen ci société bi ak ci doomu aadama ak ci sëriñ beeg waa këram ak yu demee noonu ba tey ma téye mu bokk ci iktishafaat yi ma gis lu mu bind tuddee ko
nga xam ne ay xitaabaat la ba tey loo xam ne da koo adressé bind ko Sékou Touré seen blaat moo ko fa yebaloon ca Guinée discours ba nga fa bindoon ci arab moom it ma téye loo xam beneen discours boo xam ne ci arab mu bind ko adressé woon ko président Iran ba fa nekkoon jamono yi 1991 jamono yi Sëñ Fallu bi Sëñ Fallu di soog a togg rek moom it mu mel ne sax moo gën a yéemeti far nga xam ne nekkut sax ay xalaat wa maanaam mbindum nii rek insha dissertation la ñëw bind ay kii waaye ay question la yoo xam ne da koo xalaatal boppam ba mu ñor ci moom mu bind ko question par question di ko laaj moom président iranien bi moo Rafsanjani loolu it mu yéem ba tey ma gis lu mu bind tuddee ko waraqatu wasfin wa shahada maanaam loo xam ne ci Hizbu Tarqiyyah jamaat Hizbu Tarqiyyah bi ñu nekk nii nga xam ne ñoo taxawal kër gi ñu nekk moo mu bind ab texte ci ñoom di leen melal ma gis ne kii kon ni muy jëflanteeg ñoom am na fu mu ko tegoon lu yàgg la ci moom ma gis ne it ni mu ko bindee mu nekk loo xam ne nekkul lu ordinaire ba tey lu xóot a xóot la loo xam ne da nga koy mën a dellawaat yi ci ni mu gisee doomu aadama ak ni mu gisee société bi ci yeneen texte yi ay ñëkkoon a bind ma gis ba tey loo xam ne ay xasaayit ba tey yoo xam ne it moo ko def ñu bari xamuñu ko woon xasida goo xam ne ci Sëñ Basiru la ko bind xasida gu gudd goo xam ne ëpp na 20 fukki bayit la ci nekk ci ay maani moom it maanaam mu nekk lu yéeme lool da nga xam ne kii it kon kii it ku jar a taxaw la gëstu mbiram ba tey la ci nekk ci ay maanaam ci ëdëb rek ku woon jàngat fa waaye ci falsafa ak ci tasawuf ak ci ay maani ba tey mu nekk lu jar a taxaw loo xam ne it wuruñu ko sànni rek mu nekk iktishaaf ba tey ak loo xam ne da ko bind ci almahabba al ilahiya dëgg maanaam ak bëgg gi mu bëgg yàlla ak bëgg yonente bi ak bëgg Sëñ Tuubaa ak ni ñu wuutee yooyu yëpp kon ak yeneen ci tënk rek maanaam loo xam ne da ko bind ci al muashara wala udya fil mujtama ay bayit la ba tey ni mu gisee dund ci biir société bi ni mu méttee nekk am membre ci biir société bi mu koy wasf ci abiyaat yooyu loo xam ne da ko bind ki Sëñ Saaliw ak yeneen yu bind ci ku mel ne Sëñ Moodu Gay di ko ci soññi ak maani yam ko ci soññi ak nam ko bindee yooyu yëpp ma téye ak yeneen nga soog ñëw ci mafaahim yi nag nga xam ne loolu mu gën a raati far ñun baat yi dañ kaan bàyyi noonu rek ku jàmbar ba jàmbar da koy jéggaane ci lañ bind ci baat yi nga xam ne dañ koy faral di dégg falsafa hikma diin ihsaan iman islaam saada xubb maarifa istiqaama ila axiri yi ay baat yu du jële yoo xam ne yàgg nañ koy dégg waaye dañ koy dégg noonu rek ma gis ne moom baat yooyu da ciy taxaw di ko firil boppam ni mu ko déggee ni mu ko gisee loolu it loolu rek ab jéego la da lay soññee ci nga taxaw ci waaye nag boo ci xóotalaatee di jéem a demaat di gëstuwaat ci liñ ci jot a bind ci falsafa ak tasawuf ak yu demee noonu da ngay gën a yéemooti ndax dañuy gis maanaam ñëm nuróol ñu gën a xóot te gën a kawee ci wàllu yooyu ak ñam wuuteel yi mel noonu foofu it bu ko xolaatee moom it mu nekkal lu yéeme kon ci gàttal day mel ne rek ku yàlla dogal ku yàlla may chance rek mu dem ba gis maanaam loo xam ne mën na ko tuddee or ci barab boo xam ne barabu gëstuwaay la waaye loolu mën naa nekk maanaam xëy na am na ay juhud yu mu ciy def rek waaye am na ci loo xam ne moom chance la waaye nag boo ko amee ba noppi kooka mën naa bañ a nekk ab tëgg kafar looloo ca mën naa bañ a nekk ab tëgg kon mën naa dem jaay ko ab tëgg ba mu sax mu maye ko waaye yàlla dogal nag man ma nekk ab gëstukat di jàng ci université yi yàlla dogal yàgg naa def gëstu ci yeneeni textes yoo xam ne yu mel noonu lay doon di ko jàngat bu bind ci ay téere ak i maqalaat ak i abxaas yu ndaw ci biir loolu kon dem ne kon tëgg bi bu jotee ci or bi wala jamaa bi moom mooy xool nag ba xam lii mat na ab caq masalan wala déet moom bu ko xoolee dana xam ne lii mën na ab caq wala déet bu xamee ne mën na ab caq mu soog a xool ci ban forme ci la koy tëggee ci ban forme caq bu ndaw caq bu rond wala bu gudd wala yu demee noonu kon dee ma ne ma en tant que man ab gëstukat it boo xam ne yàgg na gëstu ci laa xam ne lii mën na ab caq mooy war naa mën a former benn école de pensée complète boo xam ne question waaye nag ci biir loolu man ki sama taqdir xam naa ne lii mën na ko kon la cee des mooy tëgg bi kon ci ban forme la koy jox ci biir loolu it ci laa gis ne kon
ci itaar falsafi ci laa ko war a mën a dugal bi ma xoolee ba xool ma gis ne kii kuy jàngat doomu aadama ak tax a jóg en tant que doomu aadama fu mu mën a nekkee doomu aadama kon kii doomu aadama la bëgg a jàngat mooy kan ci anam yu wuute ci wàllu xam-xam dëgg xam-xam mooy lan ak façon xam-xam yu wuute yi ak la ca aju ak jëmmi kawnu bi ruyatu fil kawn gisinu àddunaam bi ñuy dund ci monde bi comme ni ko falasifa daa xalaati daa bindee ci dëgg doomu aadama mooy kan